Assalamu alaikum. Ninguém lhe deu teu yep. Ninguém lhe deu siara. E ele lhe dá a mim e ele lhe sumiu um boco bo. No boco de ele torvi, morri, torvi, torvi. De onde que ele bubaca, bachingon. Di wax alhamdulillahi rabbil alamin di sant borom bi subhanahu wa ta'ala mon ñu may bi fadlihi wa tawfiqihi ñu tambali ko ci bismillahir rahmanir rahim yalla ñu may bi fadlihi wa tawfiqihi ñu motali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin digital ci nuyo bi ak ziyara bi al ghaib al hadir al ba'id al qarib mudi sun ki ba cheikh sayyid mohammed al mustafa si tabarak allah bu tewul tewna bu ni ko gisul gis nañu ko ndax sen mam seyid cheikh ahmed tijane si mo waxon sen mam seyid barakat si radiyallahu anhuma ni lam yash'uru bi ghayabihi fi qabrihi allah hal ghaba man sakana al qulub khalila bi sen mam seyid barakat si radiyallahu anhu wujje boroma sen mam cheikh def ni ko sen ñoo yeek mu ni yalla ci bamé mu ni ko ndax ko xam ni xol bu ñu lam yalla logé na la ci mu ni ko fofu jogé jogé wo fa suñu kilifa nak cheikh sayyid mohammed al mustafa do sa tollu kon ñu ni ñu ko ziyara ko ñaan yalla samal ñu ko ci bir yalla samal ñu ko ci bir mom ngay xam na la sen mam cheikh waxon ci l'islam ila l'écriture moy li nga xamni mom lañuy abou wax ko tay moy lam waxon ni aurais-je besoin d'ajouter quelque chose je n'en vois pas la nécessité ndax sen mam serigne babacar si radiyallahu anhu da fay wax ni idha kamula al-ina'u naqasa ma zada alayhi ndax prestation yi nga xamni yu am solo yi nga xam ni mbokk yu doon nañ ko def buñ tegoon fàtti xay dem ba tey lépp baax na ndax suñu kilifa cheikh sayyid mohammed al mustafa dafa am ñett yum ñu jàngaloon wax ni ñett yooyu boo ko mënta jëlee ci daara daara ja jaroo ko te ma gis ñett yépp borom bi subhanahu wa taala defal nañu ko ci suñu ngoonu tey Cheikh Seyd Mohamed Al Mustapha dafa waxon ni dara neena bo ci meunta jël bind neena dara ja jaru ko neena dara bo ci meunta nafar bind neena dara ja jaru ko neena dara yi bo ci meunta tan bind mo ni dara ja jaru ko te ñet yépp borom bi subhanahu wa ta'ala dajelen nañu ko ci suñu ngoonu tay mumin nak al qur'an bo gisee borom bi subhanahu wa ta'ala wax ni ma faratna fi kitabi min shay moy lepp lo xamni farata la ci dund lepp lo xamni exigence la ci dund lepp lo xamni bu ñewul ci dund dund manke borom bi subhanahu wa ta'ala indi na ko ci alquran kon nak lepp lu mu tuddu ci alquran xamal ni lolu lu indispensable la te alquran borom bi subhanahu wa ta'ala mo ñu ci jangal ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila kon kilifa bu mënon na ñatt ci dundu
borom bi subhanahu wa ta'ala ko tut way da fay lu ma ta ñak motax borom bi indi ko ndax sen mam cheikh radiyallahu anhu mo wax ni ku am kilifa do gat mo wax ni ku amul kilifa do dem waye nak am ñaari yo xamni dañ leen di jaawale te bokkul ndax buñu nuro ci parmu yi on yi bokk moy dañuy jaawale serigne dañuy jaawale kitiba ndax serigne sax sañam ci ñett la yam tanilla alquran illa hadith illa masala sañ sañ serigne ci ñett loyu la yam waye boudé kilifa nak ci sañ sañ serigne yam mom fa la sañ sañam tambalé moy xam jàng lay ruh yi jël les réalités spirituelles teppalé la ko ak les réalités temporelles mom la sen mam cheikh wax tourandom ci fa ilay kat tabaqtahu wa az-zamani wa hukmihi wa asamtahu bi inayati wa damani lolu nak jamono poule ak kiko yalla di sédé ci jamono cheikh d'allah jamono bune dafa am borom jamono bune dafa am kuko yalla sété waye ku gis jami'atu ramadan ren ki ñu traité le thème tudé ko le coran et les questions de l'heure di nga xamni tay mom lay jéram waaw té bi ko xamé tay mësu ñoo té muy déplanté ñun ci cadre bobu ci le concept bi di baba jiddo ndax ku ne xam na ni vacances bo ñewé ci bir société bi am nañ benen gis ci vacances ndax bu vacances joté ñun japp nañ ni tendance yi moy ayé ndax vacances japp nañ ni période folle té borom bi subhanahu wa ta'ala dund doomu adama xoxaji ci afa hasibtum annama khalaqnakum adatan kon nak bo amé kilifa mu tracer le feuille de route bo xamni bu nitu jamono di dund vacances et tendance yow do dund vacances et tendance li ngay dund mo di vacances et balai wa lolu nak bu do ko sekk di fa jafane mané ko no ko ñaar rek ta la déssé moy sant ko té ñaanal sant nak dama déggol suñu kilifa cheikh sey mohammed mansour bousri cheikh mom la déggol mu ni boy sant ku ko jaar néna bo foggé ni da nga nit da nga nan ko jëre jëf tekk néna bobu xamul lo xew néna boy sant ku ko jaar néna da ngay tak seen digg top ci ginnawo néna fu mu gër so gis la ñun nak al mustarshidin wal mustarshidat chaat gogu mo ñu liye ci suñu digënté cheikh mohammed mustafa wa kon nak ñu ñaan yalla mo yalla sambal ñu ko yalla aral ñu ko zahiran wa batinan wax deug yalla sant nañu yalla bu baakha baax ndax amna lu yomb moy kilifa gu mat kilifa ba kilifa gu mat kilifa nak bu la ko yalla joxe yaw njabot ci len safarata la nak nak bi bok boko meunta mat njabot jengu kon nak ci barke serigne babakar yalla nañu yalla defal wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.